ñëw mu faj aajaat. alors mu nekk situation bu yu xaw a am melo yu doy waar nag daanaka comme ni nga wax léegi du si ñàkk mais bu ñu ñëwaatee ci wàllu faj bi sànq wax nga léegi lu am solo nee nga lu jëm ci wàllu jafe-jafe am doom da nga koy faral di faj. tey jigéen ñi nan nga gisee jigéen ñi da nga jàpp ne jigéen ñi comme ni nga defee xayma ci population sénégalaise ne 62% des sénégalais dañu am li nga xam ne mooy hémorroïde dan nga gisee jigéen ñi également si seen majorité est-ce que da nga jàpp ne ñu si bëri dañu am ay jafe-jafe doom ba nga jàpp ne da nga si nekk spécialiste wala. waaw jigéen ñi ñu si ëpp bu ñu amul fibrome wala kyste ovarienne wala infection. wala ay trompe yu bouché. ñu si ëpp dañu am doom planning surtout piqûre bi. bu ñu ko jëlee jël ko lu yàgg même bu ñu bàyyee après planning bi pour ñu jàppaat ëmb day jafe. soo motu benn doom boobu ñu am la ñu am duñu amati doom. cas yooyu ñu dañ koy am lu bëri. bu ko defee cas yooyu. mën nañu donc planning bi dafa baaxul wala. planning familial waaw xam nga bu fekkee ne tey nit ki dafa bañ a am doom. toll ci am doom te amul doom di jël loo xam ne day fàtt butu njurukaayam. loolu kay xam képp koy jël di nga xam ne lii baaxul ci yow. bu ko defee nag inconvénients yi bokk na ci dem ba war a amaat doom doo mën a amaat doom. wala après mu jural ko nit ki jigéen bi koy def ay feebar. loolu moo tax ci wet googu moom du mën a baax. bu dee nag ci sensu jigéen bi nga xam ne ëmbam risqué la bu jegeyantoo comme opéré nañ ko bu toogaatee quelque temps ëmb. du mën a baax. kooku bu defee planning dana yell. ndax mun bañ a sëy. te am na jëkk il faut muy sëy. kon kooku def planning moom mooy gën ci moom mu bañ ko def. kon day am sens positif am sens négatif. alors tey jii nii lu mel noonu bëri ci réew mi jafe-jafe yooyu am fii ñu bëri xam ko noo koy fajee ci ay fan ci diir bu gàtt ci diir bu gudd ci ban durée nga koy faj yu mel noonu. waa xam nga feebar mën na dal ñaari nit ñu bokkul kii nga faj ko ci diir bu gàtt mu wér ki nga faj ko ci diir boobu du wér. bu ko defee moom day topp di jël traitement bi rek ba keroog yàlla def mu wér ndax appal nit ki ci nangam fan di nga wér. loolu ñun duñ koy def en tout cas feebar yi yenn yi. li nga wax nit ki de ne ko durée sangam ak sangam lu mel ni comme tey wàllu varicocèle. kay faju dañ ko naan durée bi 3 à 6 mois la parfois sax mën na ëpp 6 mois mën na dem ba 9 mois. yaa ngi may dégg. bu dee azoospermie tam noonu. bu dee oligospermie tam noonu. bu dee infection moom mën na bañ a àgg loolu. bu dee hémorroïde en général nit ki ñëw premier traitement bi nga ko jox 2 semaines 3 mu wér du ñëwaat. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.